billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñoo ngi nuyu baax di leen ziar kon ñu tey ñu ñëwaat ak yéen ci njëriñ loo xam ne dina amal njëriñ mbooleem jullit ñi ñëpp ci ayab yaasin bi nga xam ne indi leen nañ leen ci benn ayat mais du yëpp lañ mën a jaarale fii ndax daf ci am secret yooyu dansala ci jaarale ko fu mel ni ndax xamoo kan mooy mën a jóg rek jëfandikoo ci mbokkam kon ayat bi dina amal njëriñ lool ci kenn ku ne ci ñun muy tanzilu azizur rahim képp koo xam ne daa bëgg am mujj gu rafet bëgg a dund ci lislaam ba faatu ci lislaam bëgg yàlla gindi ko ab xolam yëpp nekk ci lislaam mu koy jëfe bëgg a tegu ci yoonu siraatul mustaqim ginnaaw ba mu jàngee la mu war a jàng xam la mu war a xam ba pare am dogu bi day def tanzilu azizur rahim di ko wér de limub jaami nag mooy limub saari alxuraan yi su ko mënee saxal suba ak ngoon di ko def suñu borom dina ko taw feexal bismillah nakay tey suñu borom dina ko taw feexal ba buy faatu incha allah ci lislaam lay faatu te dina amul gi rafet wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu danga soxla ku la listixaaral wala ku la seetal wala sax nga bañaan ci sa liggéey wala nga bëgg a xam sa tabia say sarax wala nga am xel bu naqarim xel tey jàng moo xam lu ma doon incha allah bu yëgloo ci numéro bi may bëgg a joxe rek dañ ci dimbalante ak moom muy 77 224 02 21 kon njëriñ yi nga xamante ne ñu ngi koy dugal ak yéen fii yëpp dañ koy def rek fi sabilillah ngir dimbalante ci ak mbokk yi lépp njëriñ loo xam ne nag buñ ko dugalee nit mën na caa looloo dañ koy wattandiku ndax bëgguñu tamit kenn jëf ci mbokkum jullitam lu ñaaw